auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam tey live bi tey bi ça va porter sur discours Macky Sall bi démb bi may qualifié de campagne électorale bien sûr te naa joxe raison yi tax nuyu mbokk yëpp Fatou Mbaye maa ngi lay nuyu Ismaïla Modou Nguer Modou nuyu naa la donc le temps Ibrahim Camara nuyu naa la bu baax mon frère naka waa Maroc waaw donc le temps mbokk yi dugg si DJ Leuz Cheikh bi Amara Sonko salaamaaleykum donc encore une fois ma rappelé rek pour ñuy soog a dugg tey comme ni ma ko waxee Ndiaye Isco Abou Ndiaye nuyu naa lu baax mon frère waaw il faut ma woola après moom incha allah après live bi bu soobee yàlla maa ngi lay nuyu bu baax waaye waaw daal di bii Seydina nuyu naa la bu baax macha allah zigzag waaw Iba moo ngi si jàmm moo ngi lay nuyu naa ko waaw naa jàllale kii bi nuyoo bi Modou Morrison Faye namm naa la mon frère Al Makhtar Gueye David donc waaw sans plus tarder donc ñu jàll ci live bi rek encore une fois Gueye David maa ngi fàttali que live bi ça va porter sur n'est-ce pas démb Macky Sall ndaje bi démb waaw zigzag ñu xaar tuuti gars yi gën a dugg parce que bon y a une cinquantaine instant bi peut-être bu ñu déggee ba 60 peut-être 65 après le temps ñeneen ñu dugg si Mahi Kane je te salue mon frère Mahi donc waaw comme ni ma wax rek Macky Sall démb ñëpp gis nañ ñu dégg nañ ko quoi dégg nañ ko mu wax yu bëri ñu gis ni nag suñu mbokk yi Tafa Fall mbokk yu bëri commencé nañ tàccu naan waaw ñu bëri ñu ko daan fustiger tamit gis naa ne démb daal dafa mel ni kontaan nañ parce que gis nañu benn président boo xam ni wane na n'est-ce pas ni moom président la wane na ay mbir daal bon man wax dëgg yàlla sama position Seydou Ndiaye naka waa Cincinnati Seydou mi salminiw sama position par rapport ak Macky mooy bon benn instant je me pose beaucoup de questions par rapport ak ñun sénégalais ñun dañoo baax trop wala ñun dañoo gaaw a baalaate wala ñun dañoo gaaw a fàtte parfois damay bëgg comprendre exactement lan mooy suñu problème quoi depuis le début man je vous l'avais dit incha allah fii waxoon naa leen ko defe naa bi mbir yi commencé laa leen ne Macky Sall mii ci campagne électorale la nekk ak ni mu doon invité ñëpp an Mansour ni mu doon invité mbokk yëpp ku nekk musicien yeeg opposition bi bon c'était une opportunité parce que woote na fii n'est-ce pas ndaje pour opposition beeg moom ñu daje gars yi bañ léegi nag lii defe naa c'était une opportunité pour que n'est-ce pas mu teg leen benn genre serap leen ak peuple bi parce que bi muy woote peut-être bu gars yi demul woon bon dinañ ne waaw lii Sénégal moo woote du Macky Sall donc ku demul dafa mel ni da ngay nekk en contradiction ak sa discours parce que coronavirus bi du Macky Sall rek la dal whatever Sénégal yëpp la concerné donc dialogue national am boobu amee bi mu bëggoon jàlle avant defe naa c'est une opportunité pour mu jàlle ko léegi nag bon li ma leen yàgg wax lu nekk rek nañu xool la mooy motiver nit ki la motivation derrière action bu nekk nañu xool la mooy la motivation derrière xam nga léegi
ñu jàll étape boobu mu tëj jumaa yi fii bon parce que ñeneen ñi tëj nañ jumaa yi te comme je vous l'avais dit ne woon naa leen Sénégal dafa kaawam dafa particulier wala Afrique laay wax sax parce que ñun dañoo sonn quoi dañoo pauvre nous sommes sous-développés ñun merci Anne nous dépendons de l'Occident du FMI et de la Banque mondiale pour génn ci alors que les pays occidentaux ñoom bon peut-être ay Amérique mën nañ génn benn xaalis Donald Trump joxe pour jàppale peuple am mais Sénégal moom ci ay leb FMI ak Banque mondiale yoo xam ne ay dictateurs lañu bien sûr on parle de dictature du FMI et de la Banque mondiale ah lu ñu la lebal moom boo koy di nga ko fay wala si sarasi nañ ko fay ba pare li ci des mooy sénégalais ñoo cotiser wu seen biir après gis nañ ni ñu def 1000 milliards yi benn instant bon ñoo ngi wax ci 1000 milliards yi ba léegi ba tey dara leerul xam nga bon li wërte wóor mooy ñëpp war ko fàttaliku mooy avant ñuy wax avec Covid bi mooy gars yi dañoo seen kees yi dafa vidoon donc ñoo ngi doon leb xaalis ñoom déjà donc lu tax ñu doon leb xaalis parce que déjà bëgg nañ satisfaire seen yenn besoins yi par exemple besoin wu campagne électorale Mokhtar xam nga satisfaire yi ay besoins yu bëri yoo xam ni déjà 80 kii moo ngi ñëw 2019 a ngi ñëw amin 2024 a ngi ñëw xam nga bon boobu rek laay joxe comme exemple par exemple mais il y a tellement de kii trou yoo xam ni ñoom parce que y a un déficit bëgg nañ ko fatt donc bon yoroon nañ document bi Daouda Diallo di kii américain yeeg kii bi lépp xaalis document bu confidentiel xam nga bon yor naa ko fii ku bu bëgg après ma yónnee la ko donc leer na ni ñoom les caisses étaient vides maintenant bu ñu ñëwee affaire Covid bi ñoom ñu ne l'état a def na lii l'état def na lële mais est-ce que quelque part je me dis est-ce que c'est pas mënuñu satisfaire par exemple li ñu dikk parce que il faut ñu jël 1000 milliards yooyu noonu ñu combler yenn trous yi nga xam ni déficit yi amoon par exemple li waraloon ñoom ñu dem lebi donc est-ce que loolu moo tax par exemple après normalement day am ay bluff normalement affaire lu ñu doon xaar ci 1000 milliards fi ñu doon xaar ñu dépenser ko fa mais du nekk parce que dafa mel ni rek nga yor sa kër yow léegi nga am problème mu courant ak ndox nga am problème mu courant yow sa courant fayagoo sa ndox te loolu il faut kër gi am courant ak ndox du dëgg bu loolu kër gi du dem mënoo taal ay sondel right léegi nga toog ba mu yàgg ñu may la ñu may diw benn waaye ñëw jox la xaalis ne la bon dama lay jox xaalis bi pour nga dépenser ko si ceeb xaalis bi ñun xaalisu mbooloo la mooy nattu koñ bi meeru koñ bi ñoo dal seen natt ñu jox la ko pour nga dépenser ko ci ceebu kër gi ak diwlinu kër gi mais yow mën nga si jël nga fay courant da nga jël nga fay ci courant ak ndox mais gars yi la nga dem raconter leen bon nga yokk par exemple ceeb bi quoi bu nekkee ceeb bi kilo bi 100 francs la mais nga def ko 200 francs bu nekkee 200 la nga def ko 300 benn instant nga ni non je serai présent xam nga ci njoganal par exemple mais fekk doo ko def parce que tout simplement yow da nga amoon problème mu courant ak ndox boo war a fay quelque part c'est man je me dis que c'est ça loolu mooy problème c'est ça qui s'est réellement passé parce que magu yi dañu nekk di bluffer peuple bi ba léegi alors que du ñu wax peuple bi dëgg maintenant bu ñu ñëwee ci discours Macky Sall démb bi mais Macky Sall man mënuma comprendre man Makhtar laa wax mais mënoo ñëw en 2011 campagne électorale am nga ñu jox ma dëkk bi nga def campagne nga promettre ma lu nekk nga promettre ma quoi tu m'as fait des promesses bi la ay wax la woon quoi après nga def le contraire li nga promettre woon yëpp teniroo dara ci say promesses ñu pare loolu nga ñëwaat encore élection yi passé nga def forcing élection yi passé nii ñu gis nu mu demee da nga corrompre peuple bi pour te faire élire ngay dem di jël ay képp koo xam ne yaakaar nga ni mu ne jox nga ko xaalis pour corrompre ko donc yow li nga gagné sa élection mais élection yi li nga amee victoire mais ci corruption la nga ko teg mais kooku est-ce que mën nga ñëw ci benn discours nga wax ma ni way dinaa def lii dinaa def lee man ma lay c'est que problème mooy da nga li may use le mot disqualifié da nga disqualifié non partant nga comme PMU non partant nga quoi xam nga mooy man boog damay jàpp ne kii mënatuma la wóolu man dootuma la déglu amul lay wax ba ma déglu la ba pare li gën a grave mooy yaa ngi may wax ay waaw dinaa ubbi jumaa yi man sam problème du loolu la ok loolu bien sûr problème boo kii la par rapport ak contexte am lu kilti nañ ñëw ci contexte boobu mais par rapport ak yow li taxoon ñu fal la ak li muy
ëmb lépp mais man sama problème mooy dama la fal nga jël sama dëkk mais jox ko Auchan jox ko ay tubaab Auchan mu nekk Sénégal maire bi doon jaay gerte caaf kew sax kew dégg naa kew sax Auchan da koy jaay ah nga jël sama réew mais jaay ko jébbal ko tubaab yi quoi mais loolu mooy sama principal problème nga jël sama pétrole jox ko ay Frank Timis nan laay mën a développé wu mais ubbil war a defal couvre-feu nangam waree va mais sama problème mooy bu nekkoon yow bu nekkoon teg nga lépp ci yoon bu nekkoon phénomène yow en tant que président bu nekkoon fexe nga man ma teg sama loxo sam pétrole bu fekkoon ni yow jaarale nga lépp ci yoon man dina am assez de moyens ah yow di nga am assez de moyens pour que man ma mën a respecter confinement bi li confinement di laaj parce que confinement du da ngay génn de 3 heures à 4 heures après 5 heures nga ñibbi loolu yëpp bluff la comme ni ma leen ko yàgg waxee mais di nga mën a régler confinement bi mooy ma toog sama kër 24/24 ba ñu isoler virus bi après au moins nga am loo ma jox parce que xaalis a ngi ci kees yi parce que am naa xaalis ci pétrole parce que économie baa ngi dox bon peut-être mais instant bii nii ça va être un peu compliqué mais damay wax par rapport ak ëllëg yow mi bëgg toog di def campagne électorale pour falu yow mi fi nekk boobu ba léegi par rapport ak au futur suñu doom yeeg yooyu mais qu'est-ce que tu fais pour loolu am absolument rien li nga xam ne moo waroon garantie suñu doom yi suñu génération future yi ah pour que ëllëg bu beneen yàlla nañ ci yàlla musal beneen coronavirus amee ñoom ñu mën a toog ñu leen di fay xaalis ah Youssoufa Baro asalaamaaleykum ah ñu mën leen di leen jox lu ñu lekk lu ñu naan ñu mën a xale yi di jàngee seen kër online fekk du leen sonal fekk nit ñi du ñu soxla yeewu comme marchand ambulant du ñu soxla yeewu di buuxante parce que il faut ñu am lu ñu lekk di exposer seen bopp ci virus bi bu nekkoon da nga ko préparer pour génération future ok mais da nga jël li nga xam ni moo war a garantie loolu les générations futures nga jaay ko tubaab yi léegi yow amoo benn garantie pour bu ñu lenn pour les générations futures instant bi lu dul bu ñu paree après ngeen pàccoo ko tubaab yi ñëw bu ñu neexee parce que bu jamee ba jaxasoo attention y a un danger là benn bombe à retardement boo xam dañ ci toog tey jii bu fi Macky Sall doon def forcing peuple bi jóg wala waree ba ñu jëlee ko fi mais tous ces occidentaux là Aboubacar Soumaré tous les occidentaux yi nga xam ne tey dañoo signé ay contrat dañoo investir ci pétrole bi ces lobby là mais ñaata guerre la ñu créé au niveau xool leen tous les pays africains yu am ay guerre civile par exemple en général mais am na ay ressources naturelles yu fa nekk ah c'est par le chaos par le chaos la ñuy ñëw donc ci loolu la ñuy exposé donc le président la Macky Sall mais amul ay discours boo xam ne war na ko mën a teg tey ñun ñu koy déglu parce que daf ñu fenaat ñu comme li Indien di wax ñu daan lire aventure Youssouf Baro su génération li Indien di wax il a la langue fourchue ah Indien cette culture là bi ñu amoon waa ji à la langue fourchue on va jamais l'écouter mais loolu mooy la réalité donc lan la ñu mën a wax ñu gëm ko tey moom donc pour dire que tey jii bu nekkee wax na wax yu neex peuple bi satisfaire leen c'est parce que si campagne électorale la nekk Macky Sall 2024 la nekk di préparer instant bi ci loolu la nekk donc ñëw xoolal neexal bi rek déjà day dem ci Macron wax ak moom ñoom ñaar ñu waxtaan xamul ne dans son subconscient y a une expression boo xam ne mujj na càng ci subconscient mooy lan nañu jàng à vivre apprenons à vivre avec le virus Macron a utilisé c'est parce que c'est un truc boo xam dañ ko répété mu càng foofu waxoon naa leen subconscient bi dafa am doole dafa autopilote buy dóor programme am conscient bi mënu ci dara dafay imposer donc cette phrase là bi mu wax mais c'était installé dans son subconscient bi muy génn wala subconscient bi mu koy délivrer moom rendre ça compte moo tax ñëpp a ngi koy utiliser ci kii bi donc pour revenir il faut que sénégalais yi comprendre que Macky Sall mais lim ñu wax démb mais c'est trop négligeable devant fen yim ñu fen 2 fois quoi ci ñaari campagne électorale ko pourquoi ñuy wax la pour dire que rek ok nañu régler problème bi on va régler les problèmes li mu wax yëpp ok mais nag bu ñu fàtte ni waa ji fen nañu ñaari yoon ci lu gën a am solo bon bien que li question de vie et de mort la mort mais fen nañu ci lu gën a doy waar lii quoi loolu bu ñu ko fàtte il n'est pas qualifié pour diriger le Sénégal loolu il faut mu leer ci bopp sénégalais yi malgré lu mu def ak lépp lu mën a def amul lu mu
jaay suñu ressource naturelle lépp tubaab yi continuer indiwaat li fi Senghor ki yoon li fi Abdou Diouf ki yoon mooy colonisation bi ñuy xeex ñoom Mamadou Dia lu tax ñu tëdd jeel xam nga lu tax ñu bëri dee ci seen bakkan yu loolu noonu ñi doon xeex résistant yi doon résister loolu mais loolu la indiwaat quoi donc na wax ok ñu régler problème mu ñambi bi problème mu kii bi mais problème añ bi moom mooy Macky Sall mënatoo toog quoi xam nga mënatoo toog ci dëkk bi léegi pour ñëw ci affaire kii bi dañ ñëwaat ci Macky Sall léegi ci affaire tëj jumaa yi ñëpp a ngi ne tëj jumaa yeeg yooyu donc ñaari groupe la on a compris que am na ñuy wax ni waaw lu tax ñuy tëj jumaa yi waruñu ko tëj ñooñu xeex ba tey Macky Sall ne ok léegi dañu ubbi jumaa yi beneen groupe bi léegi ñëw na ok yéen a doon wax nañu ubbi jumaa yi nañ make sure que di ngeen julli ji nañ make sure que whatever gis ngeen kaas yi yeneen gars yi li ñuy wax beneen groupe bi quoi parce que Sénégal c'est toujours comme ça kii day wax lii kii wax le contraire kii ne Gia kii ne Jaraaf kii ne Youssou Ndour kii ne Jamono xam nga loolu moo am boo kii ne Marseille kii ne Paris xam nga loolu moom mës a am Sénégal right maintenant il faut ñi comprendre tamit ñu dugg ci wax ji quoi ci détail yu wax ji mooy problème dañoo tëj jumaa yi mais moment boo xam ni li tax ñu tëj jumaa yi mais li tax liñ doon daw ba ne dañu tëj jumaa yi bañ ñi exposé mais loolu moo ngi ci marché yi mais kenn mënul comprendre loolu mooy nit bii dem si jumaa bi mais même nit boobu moom mooy dem ci marché yi même nit booba la ñu ne léegi dañu ubbi école yi la doomam di dem waree fa ci école yi mais même nit boobu moom mooy dem fi jumaa bi li nekk coronavirus bi nekk si jumaa bi mais moo nekk fële fi gars yi dem par bëccëg donc ba tax may leen couvre-feu bi bluff la ah léegi loolu moo tax ñu ne kon nañu ubbi jumaa yi mais bu ñu ubbee jumaa yi dafa am ay conditions lan la gis nañ ne distancement bi am nga dafa war a am distance entre on respecte distance yi war a kii gars yi ñu respecté ko xam nga deuxièmement ñu sol masque yi gis nañ ñeneen di ko def te ba tey dégguñu kenn dee ci bu ci kenn deewee mais c'est pas parce que coronavirus bi mais ñun j'ai l'impression que dañu fàtte benn affaire ñun dafa mel ni léegi coronavirus rek choléra ni booy bàyyi leen les gars jarul ñuy job quoi ay ñoom choléra ñoom sida ñoom choléra ñoom palu ñoom ñëpp ñu ne boo léegi jarul ñuy liggéey léegi waaye corona rek mooy job quoi moom rek mooy rey ñun léegi nañu relax quoi dafa mel ni j'ai l'impression que médias yi dañ ñu brainwash ba nga xam ni ñun instant bi benn tueur ambulant moo fi nekk mooy kan mooy coronavirus mais yeneen virus yaa ngi fi yeneen bactéries yaa ngi fi ah beneen fen bi gën a rey bi gën a bon bi moo ngi fi di rey ba léegi moom mooy fenu politiciens yi ku mel ne ay ñoom Macky Sall li ñuy naxee peuple bi di leen fen rek parce que loolu fen yooyu noonu ak stress bi muy créer stress moo gën a dangereux coronavirus loolu la gars yi xamul stress moo gën a dangereux coronavirus bi parce que mësaa ko fi expliquer benn jour pourquoi mu gën a dangereux ah bu ñu delloo ci yeneen live di ngeen comprendre pourquoi stress gën a te Sénégalais yëpp a stressé presque parce que ñii amuñu lu ñu fay loyer ñii dañu am problème mu dépense ñii dañoo am problème mu ay yi nga xam ni nguur gi daf leen koy yoreel yi nga xam ne les plus élémentaires yi leen nguur gi yoreel la xool loolu joxuñu leen ko nit ki day toog bi jabaram daf feebar amul lu mu fajoo nga dem hôpitaux yi gars yi amuñu ordonnance amuñu lu ñu jëndee garab mais stress boobu yëpp noonu ay ngay ni sa doom jël na gaal dem na yoonam ah xamoo fan lay mujjee ah sa jabar dafa elle est enceinte xamoo fii kii lay am doom xamoo sax loo ko yóbboo hôpital parce que il faut nga fay loyer gàll bi nga fay lii fay la fay xam nga parce que temps ñii dañoo grève alors que ñu leen ñoo ngi toog ci mais stress boobu moo gën a dangereux parce que boobu c'est quotidiennement lay tegu sa kaw quoi ok so il faut que les Sénégalais comprennent une réalité mooy ok jumaa bi bu ñu duggee si jumaa yi ce serait vilain il faut gars yi ñi dem si jumaa yi ñu xam loolu de mooy ku nekk maintenant du affaire Macky Sall quoi affaire yow la sa rapport à l'islam mooy l'islam foo toll da nga ko war a yëkkati diine bii nga xam ñu bëri dañ cee dee foo toll war nga fexe deram rafet te yàlla moo ko moom anyway dina rafetal deram mais yow dafa am sa condition yi sa part yow sa wàll ci mbir mi ci rafetal bi da nga ko war a jouer sa kii da nga ko war a jouer mooy lan mënoo ñëw
nga ni jullit nga bu baax quoi da ngay dem julli ji jullit nga quoi mais ñu dem si jumaa yi ñu ne ah diw de dafa am na coronavirus bi mujj na ko dal fan la ko dalee ñu ne ci biir jumaa ji loolu dafa ñaaw waxuma waxu système waxu Macky Sall loolu dafa ñaaw dafa nekk wax joo xam ni jullit dëgg warul nangu loolu quoi bu nekkee yow respecté nga sa diine bu nekkee daawa bi da nga ko war a gérer da nga war a parce que ñëpp daawa bi commandement la yàlla la ñëpp war a gérer daawa bi bon bien que dañu war a jàng ni ñu koy defee c'est clair mais quand même ñëpp daawa bi ba ma nee dañ commandement la mooy ku nekk da nga war a nekk lumière da nga war a nekk modèle xam nga ku nekk ci ñun loolu képp kuy nit ku baax képp kuy jullit yow loolu dañ ko teg sa kaw da nga war a fexe nekk un modèle maintenant ñu ne ah virus bi de coronavirus bi de moo ngi ci biir jàkka ji diw moo ko fa dugal loolu gàcce la ci jullit yi léegi mais jullit yi tamit il faut ñu comprendre une chose yàlla rey na ay nitam ay sahaaba yoo xam ne dig na leen àjjana mu rey leen ci virus lèpre ah bu rey leen ci virus lèpre bi ñëw amin gis ngeen amoon na fi ay sahaaba laa la wax ñi nga xam ne rasulullah salaam dafa ne ñii non kii nit ku exemplaire la modèle la yëkkati turam virus kii bi ñëw peste bi ñëw rey ko te du kenn kese donc tamit ñu comprendre une chose ci biir loolu yàlla dafay tester yàlla ay testam la yor dafay ñëw tester doomu aadama yi mooy lan mën na bàyyi virus bi am mu xool na la ñuy comporté woo mën na am ñu ne way ubbi leen jumaa yi ñu ubbi jumaa yi mais affaire bi am fa ay kii yàlla xool comment vous allez vous comporter allez-vous dire que effectivement moom moo kii affaire pour tester ñu mu bàyyi mu dem wala amin il faut ñu xool loolu yëpp parce que ñun yàlla ni muy ay système am kenn xamu ko lu ko neex lay def moom adduna bi l'essentiel mooy ñun li ñu war a gérer mooy ñu fexe ba li yàlla wax li ñu naan taayoo kamel before you say tawakkatu Allah mooy taqal sa gëléem balaa ngay rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na balaa ngay ñëw nga teg ci loxo yàlla nga ni yàlla nga koy ñaan waaw par exemple lay joxe nga ubbi sa buntu kër gi mu la kër gi yëpp ay koñ bi yëpp ay sàcc la nga bàyyi noonu buntu kër gi nga ne waaye dénk naa ko yàlla non l'islam du fonctionner noonu da ngay tëj sa buntu gàlle nga kànnaare ko ah comme ni ñuy waxee kànnaare bon boo paree nga jël caabi lawbe ko bu la neexee en tout cas nga def tout pour que mu safe mu am sécurité nga soog a nag toog nga ñaan yàlla waxoon nañ ko Badar bi nga xam ne démb moo doon anniversaire bi waree fa je pense bien démb la woon wala barki démb léegi lan moo xew mais rasulullah sallallahu alayhi wasallam balaa muy ñaan yàlla pour yàlla dimbali jullit yi mais dafa make sure que armée mu teg stratégie bu doy waar ba pare yàlla préparer leen jël taw bi taw seen kaw yàlla mu ne c'était pour purifier leen da ngeen soxla purification mu ne rasulullah sax bi ngay sànni suuf si noonu pour kii gars yi di gis double yéefar yi affaire bi ñëw dugg seen bët ñuy gis double parce que ñee 300 et quelque 13 la ñu woon donc ñuy gis double mais lan la yàlla mu ne loolu yëpp moom moo ko def xam nga moom loolu domaine am moom moo ko def mais rasulullah def na effort yi jël suuf si sànni xam nga boo tëdd bi taw bi maintenant du yéen def ngeen effort yi ba pare léegi taw bi moom moo koy gérer pour purifier leen donc dañoo commencer par def li nga xam ni moo leen di aar après nag nga soog a ñaan yàlla mu protéger la mais Sénégal parfois ñun dañu bëgg ñun expose suñu bopp naan booy nix booy faxas doolu yàllaay rey ah non du fonctionner noonu donc bu ñu demee si jumaa yi nañu fexe bañ a weere quoi jullit yi nañu fexe bañ a weere mooy lan gàcce la ñu ne coronavirus bi rek moo ngi si jumaa ji ñenn ñi nga xam ne ennemi l'islam ni ennemi yàlla yi xam lu ñu njëkk a wax mais ana seen yàlla bi ndax protégé wu leen yàlla boobu xam lan lay wax ci alxuraan bi mu ne yaa bani Israël la moo tax ngeen ne rey sama prophète yi mu ñëw yónni yonentam mais gars yi assassiné yonentam rey imaam mu ne lu tax ngeen di te mu ne moom ay yonentam gars yi di leen rey mais yàlla ay yonentam ñooy waxuma la ki mais moo leen yónnent la ñuy wax comprendre nga yónnent dañ leen a yónni ba pare gars yi rey leen yàlla ne ok yàlla ne lan moo tax ngeen yàlla ñëw xoolal ku important ci prophète ni comme Yaxya mooy Jean le Baptiste bi nga xam ni moom moo kii Jésus ci boppam moom moo ko baptisé Jean mais dañ ko décapité dañoo tàggale boobeeg baat bi dañ ko rey yàlla seetaan
donc mënuñu basé wu xam nga da ngay xool par exemple sahaaba yi ay désobéissance bu ndaw xool leen Uhud par exemple Uhud Rasulullah sallallahu nee na ok teg na armée bi teg stratégie am ba pare mu ne groupe bi yéen may ñu yor archer yi nu mu tudd encore de archer yi mu ne leen même boo leen gisee picc yi di lekk suñu bopp yi mais bu leen jóge ci seen position quoi même boo leen gisee picc yi di lekk suñu bopp waaw 313 is coming yëpp loolu la wax n'est-ce pas mais ñooñu butin bi ñu gis ñu commencé dominer jullit yi butin bi mais commencé jolli ñu bàyyi ñu désobéir Rasulullah dem pour xëccoo ji butin mais ñoom def nañu erreur right mais kan moo ci fay Rasulullah sax moom moo jox ordre bi mais moom lañ ci dóor ba bañam dam ba bañam kiir mu souffrir ci moom en tant que Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom ci erreur ñenn ñi moom si boppam mu souffrir ci donc lan lañ siy jàng que nit moom ci boppam gën di mi def yàlla ne kii mu joxe ordre bi leer na ñooñu désobéir moom si boppam mu subir conséquences yi donc nit ñi jàpp ne bés bu ñu déconné bés bu ñu defee ñu dugg si jumaa yi defuñu li ñu war a def ah premièrement nañ yàq suñu der nañ ne jullit yi yéen mooy borom ñi nga xam ne amuñu iman et puis yàlla gidewu leen nañ ñu commencé yàq der d'abord ensuite conséquences yi dina dem ba laal ñeneen ñu waru laal ay innocent xam nga dina egg foo xam ni ñun kii ñoon pour mu egg foofu mooy mu laal ñoo xam ne yow bëggoo mu laal leen pourquoi parce que man maa dugg si jumaa ji protéger wu ma sam bopp te souvent beneen affaire dafa am nit ñi nga xam ni en général dafa am benn nattu bu leen yàlla nattu mooy ñi nga xam ni duñu tardé waxtu quoi fajar dañuy jóg julli ñoo ngi ci xiyaamul layl yi ñoo ngi souvent dañu am problème mu soj ndax li ñuy kii ndox bi lu bëri lu ñuy inhaler ndox bi lu bëri donc dañu am problème mu soj quoi xam nga donc ñeneen ñi nga xam ne duñu jàpp soog a julli peut-être ñoom bu ñu demee dañu sangu dem seen yoon whatever mais ñun chaque instant ñetti yoon nga def sa bakkan mais na la affecté benn instant donc kooku mën na dugg si jumaa bi mu tissooli wala dara ah mais du question non du question coronavirus parce que tamit yow bu fekkee da ngaa waa gaa bi tissooli na waa ji mbaa wóor na 2 secondes peut-être yàq na su julli donc Iblis foofu rek mën a dugg naan waa Ablaye bii sa wet nee de gars xam nga peut-être après nga koy daw ci kii bi wala Iblis mën na ñëw quoi ñu sóoraale loolu tamit loolu mën na nekk kaw gars yi souvent man dama gis ñuy julli fajar dama ñoom maître jullikat yi ñoom xam nañu da ngay dem souvent am na ñoo xam suñu papa yi par exemple ñoom ñëpp dañoo sojoon xool leen fuutanke yi xool leen paa yi daan jóge ay kii suñu papa yi daan kii souvent ñoom ñëpp ay soj chaque 24/24 dañu soj xam nga mais ndox bi moo leen ko doon def benn instant loolu ngay comprendre xam nga parce que li ñu doon jàpp dafa bëri xam nga à un moment loolu dafay kii donc foofu tamit ñu bàyyi ci xel du lu yëngu rek coronavirus bi la si biir jumaa ji si biir jàkka ji non mën na am yeneen facteur ñoo nekk yeneen cause la quoi xam nga bon pour dire que li ma bëgg wax foofu rek mooy Iblis mën na ci biir jumaa bi sax mu déconcentré la quoi xam nga ñu loolu tamit dañ ko war a bañ dañu war a bañ Iblis déconcentré wu ci biir jumaa ji ci biir jàkka ji parce que léegi indi na social distancing li ñuy wax léegi ñëppay daw ku nekk da ngay daw sa morom loolu mooy fitna bi gën a doy waar ci fitna wu coronavirus mooy léegi nit yi doomu aadama yi li ñu doon wax booloo leen société yàlla est assez puissant pour jox ku nekk une planète mais bu ñu dajalee planète Terre c'est juste que am na dañoo war a booloo sa société dañoo war a jaxasoo léegi nag loolu léegi la ñu remee keroog bi may def kii bi ci la pyramide de Maslow xam nga loolu laa leen expliqué keroog mooy pyramide de Maslow bi déjà coronavirus bi faussé na benn ci point wu yi Maslow avancé parce que li mu la wax nit ki le besoin d'association boobu noonu mais faussé na léegi bi baa arrive xam nga nii naa la so faussé na loolu léegi les gens n'ont plus besoin ils en ont besoin mais dañu daw association léegi nit ñi dañu daw léegi dañu daw nit ñi loolu bokk na ci fitna wu coronavirus bi mais loolu mënul ñëw ba ci biir jumaa ji tamit dañu respecté liñ ñu wax docteurs yi liñ ñu wax parce que ñooñu ñooy experts yi quoi mais aussi ñu dem ci ak équilibre loolu rek laa bëgg wax mooy na équilibré faut pas que les gens soient extrémistes xam nga donc ñu bàyyi xel ci loolu bu baax parce que c'est important
léegi nag par rapport ak école yeeg tamit ouverture école yeeg yooyu ah comme ni ko Macky Sall waxee nee na léegi ubbi na école yi waree fa léegi nañ xool na amin léegi qu'est-ce qui va se passer quoi il faut ñu anticiper sur mbir yi léegi ñun teel a analyser moom li mu wax léegi def na ko yëpp léegi bu amee ay conséquences parce que benn instant aussi dans son discours man damay sentir ay genre fuite de responsabilité quoi en tant que chef de l'État du Sénégal n'est-ce pas day mel ni ok gars jàng leen apprenez à vivre avec le virus hein. En tout cas vous avez demandé à ce que les mosquées soient ouvertes que les points de votre plateforme soient satisfaits xam nga les différents points de vos plateformes maintenant léegi nag la balle est dans votre camp dafa mel ni loolu lay sous-entendre quelque part maintenant moom comme j'ai dit moom campagne électorale la nekk maintenant ñun bu amee conséquences yu xaw a doy waar ah bu amee maanaam cas yi gën a yokk lan mooy nekk suñu comportement c'est la question que nous devons nous poser parce que moom un chef d'État gis nga dafa mel ni rek benn militaire bu dem benn militaire boo xam ne bi nga nekkee armée ah dañu la ni nii ak nii da ngay def tu dois obéir au doigt et à l'œil ok au doigt et à l'œil loolu nga war a def n'est-ce pas léegi yow nga dem kenn ci sa supérieur yi ne la ok tu vas tirer sur ces femmes et ces enfants yi nekk fële xam nga il faut nga tirer ci ñoom parce que ñoom c'est des femmes et les enfants de l'ennemi kooku moom par humanisme bi koy animé ne ok je le ferai jamais mu désobéir ordre bi par rapport ak keneen ki nga xam ne non armée moo ma formé man armée daf ma ne naa obéir donc I don't care damay obéir mu ñëw tirer donc ñaari cas yooyu dafa mel ni moo taxaw instant bi mooy Macky Sall moom en tant que njiit moom mooy militaire bi nga xam situation bi moom mooy général boobu imposé ko na gars yi dee mu ne ok man campagne électorale laa nekk whatever ah mais situation bi m'imposé yéen a xama l'essentiel mooy je vais obéir dinaa obéir ordre bi ngeen ma jox même boo leen di dee mais est-ce que loolu war a nekk posture un chef d'État yow normalement ak même bu gars yi comme même bu supérieur bi naree mer ah da nga war a xool conséquence su mbir bi nga xam yaa ngi koy nar a def noonu lan mooy nekk effet yi yan effet lay am ci population yow sa job mooy nga protéger population yi loolu mooy sa job bu fekkee ni yow bon nee nga da ngay ubbi école yi whatever da ngay def mais ci fan nga ko teg quoi parce que da nga wax rek vaguement ne way dinañ def lii dañ def lee nañ rapatrier corps yi nga xam ni bon bien que je suis pour que ñu rapatrier Sénégal je suis bien d'accord def nañ ci ay kii mais moom ci yenn critères la ko teg quoi il faut ñuy poser ces questions là ne ok ñun lii lañ soxla Macky Sall dañoo bëgg lekk ceeb nga bañ ñu lekk ceeb nga bañ ñu lekk ba benn instant léegi nga ne ok lekk leen ceeb waa léegi man d'accord boo ma nee naa lekk ceeb je suis content mais maintenant la moo wax il faut yow parce que yaay jiite sama réew quoi il faut nga wax ma lu tax nga nangu man ma lekk ceeb pourquoi nga nangu loolu quoi loolu il faut que ñuy poser question parce que mënuñ ñëw rek gars yi dañu balancer bu ñu kiyee rek ñun sénégalais yi dañoo teel a kontaan déjà gars yi commencé nañ tàcc Macky Sall et comme je viens de le dire ci campagne électorale la nekk lu nekk lu mu si jël comme ça bu loolu amee suba conséquences yi ku nekk nag dina mën toog wax lii moo taxoon waxoon naa leen lii peut-être juum naa waxoon naa leen lii peut-être j'avais raison mais duñ ñëw rek ne ok satisfaire naa affaire bi maintenant satisfaire na ko dégager na responsabilité ok maintenant lan mooy am si jamais kaay yokk c'est la question que nous devons nous poser te maar day taari bien sûr yàlla nañ ci yàlla musal mais bu kaay yokk woon Sénégal biir jumaa yi mu am par exemple yàlla nañ ci yàlla musal mu am ay cas lan mooy nekk le comportement de tout un chacun moom lan ban posture lay jël mais moment boobu ñun est-ce que dinañ ko ne yow yaay njiitu réew mi ba tey yaay responsable parce que lu mënta am tey moom mooy responsable ak lu ci mënta am léegi nag am na yoo xam tamit yàlla moom moo ko yor xam nga te Sénégal tamit dañu waxante dëgg ñun tamit dañoo neexul satisfaire li Youssou Ndour doon way la rek benn instant boo defee lii ñu ne lële boo deful lële ñu ne lii ñu gën a neex loolu tamit loolu moom problème bi du Macky Sall mais ñun tamit dañoo am ay problème ñun moom li ñu bëgg rek ñun par exemple damay jox benn kii ba jox leen benn kii temps yi
maa ngi seetaan benn émission bu de quartier général léegi gars yi dañuy ñëw quoi dañuy invité kenn mu wax ci maam Cheikh Ibra Fall quoi xam nga mu wax ci maam Cheikh Ibra Fall wax fi mu jaar yëpp ok le lendemain keneen ñu invité ko na wax ci maam Maodo Malick gannaaw suba ñu invité peut-être keneen mu wax ci keneen right mais ñoom léegi bon c'est vrai c'est clair ñoom business la ñuy def wax naa leen TFM business la donc ñoom lu ñu mënta def pour ñëpp seetaan seen télé ñu jàll seen publicité am xaalis moo leen tax a jóg et c'est normal ñoom moom seen yëf leen neex la ñuy def right léegi ñun peuple bi gars yi di ñu diviser parce que dañu dem ba créer benn genre concurrence parce que loolu mooy plan bi benn instant da ngay ñëw par exemple maa ngi dégg ki doon wax ci Mame Maodo moom wax na ne bon moom ci ay parlement Mame Maodo mosul waxee noonu loolu dafa leer parce que ñooñu au moins ragal nañu yàlla ñooñu li ñu doon dund ñun ñëpp xam nañ ko bokk ñoog ñiy ñëw di leen utiliser ñoom pour make money déjà la preuve gis nga gars boobu kooku doon wax ci Mame Cheikh Ibra Fall xool leen fi mu pare mais Mame Cheikh Ibra Fall symbole lan lay symboliser mais Baye Fall lay symboliser modestie lay symboliser mais bi émission bi jeexee benn instant waaye diw dem na ngeen saa li ma lay wax diw de fukki mbubb ak benn la ma may il parle de matériel déjà. Bon peut-être déranger wul mais man pour man laa wax de xaw ma nag ku mu neex nga kii mais man pour man contradiction la un problème la quoi boo faawee nit ki ba xam son histoire à ce point nga toog en public tu parles de ay kii yu parle ay matériel loolu nit ñi defal yow nga koy mettre en avant ay diw defal na ma lii ci télé bi ngay toog nga dem ba tu t'en rends même pas compte alors que yow ki nga doon wax léegi nga gëstu ci moom modèle la ci yow mooy Mame Cheikh Ibra Fall mais lan lay symboliser mais moom modestie la symboliser. donc yow boo toogee ngay wax ni way diw dem lañ nga seetaan affaire man dama ko dégg keneen ki doon wax affaire Mame Maodo mu ñëw ne ni muy expliquer du ñu xool ne Sénégal la ñuy waxal quoi Mame Maodo ne yàlla ne ko lii Mame Maodo ne ko ne ko waaw yàlla maa kii yàlla ne ko Mame Maodo lii peut-être am na fu mu doon waxee ay figure de style whatever la doon utiliser mais Sénégal ngay waxal dañoo ne kii ñu ne Abu Dar al-Xifaari radiyallahu anhu dafa ni yaa Rasulullah est-ce que Adama yonent la woon mooy suñu maam Adama mu ne ko effectivement yonent la woon xam fan la ko teg Rasulullah salaam mu ne parce que Allah wax na ak moom mu ne Allah wax na ak moom dëggantaan yow léegi benn kenn koo xam ne xam-xam demeewul noonu mu ñëw liir loolu xadis boobu après mu ñëw nga ni Mame Maodo yàlla wax na ko lii direct mais day jàpp ne parce que gis nañ ko Sénégal ñoo xam dañu ñëw bon bien que lii ça n'a rien à voir ak sànq fi ñu doon wax mais juste pour que vous compreniez parfois lii indi problème mooy lii diviser Sénégalais yi fan la problème bi nekk à un moment on parlait des jumaa et autres pourquoi parfois yàlla di ñu mere xam nga mooy parfois ñoo xam ne dañu nekk ñii di utiliser ñële rek pour am xaalis mbag yi démb yi liggéey bay bëgg a dee xam ne wala sonn ci diine bi sonn ci vraiment am ñoo xam ne jël lu yomb rek ñëw taxaw rek di utiliser seen tur yi pour make money ay télé yi utiliser seen tur pour make money ñii di utiliser seen kii ñëpp affaire de xaalis la benn instant nooy def ba nax peuple bi par rapport pour dire que Macky Sall ni muy naxee peuple bi loolu laa bëgg wax mais noonu la amee ñeneen ñuy nekk ay quartier général di nax peuple bi ba pare peuple bi di tàccu mais mu ne Mame Maodo wax na te c'est vrai am na benn discours boo xam daf ko tenir discours boo xam ni mais nit bon discours boobu day nekk en contradiction avec dem la ngeen dégluwaat kii bi boo leen bëggee xam li may wax dafay nekk par exemple murit bi ñëw gëm lii quoi gëm benn affaire murit bi gëm dara mu ne moom lii la gëm xam nga ne moom sëriñam bon boo kiiyee mën na ko yóbbu àjjana wala whatever bon ku nekk sa gëm-gëm bugguma dugg si ay ku nekk gëm-gëmu nit yi right donc Mame Maodo kooku ni mu doon waxee le contraire la wax mais est-ce que ak contexte Sénégal actuellement ak franc-maçon yeeg ñi ñu sonal les ennemis de l'islam est-ce que c'est bien wala c'est lu baax la wala le moment est opportun pour que nit taxaw mais di tenir ñaari discours yooyu nga xam dañu contredirante xaw ma ndax comprendre ngeen affaire bi nu mën a créer ay problèmes au niveau talibé parce que après dirante mbagg lay nekk loolu parce que dafa mel ni ma jox la benn exemple man du ma toog par exemple imagine nga toog bon
laayeen yi ils ont dit ñoom li ñu gëm am nañ ci droit ku mu nekk lu la neex ngay gëm li ñu gëm mooy kii mooy mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam maam Limaamu Laay mooy rasulullah ñu ne naar bu ñuul bi moo xeesaat right léegi seen croyance la ku nekk lu la neex nga kenn moomu fi kenn ku mu neex lu la neex ngay gëm l'essentiel mooy peut-être bul empiéter ci gëmu saaga ngëm-ngëmu keneen ki peut-être foofu la problème bi di nekk mais bu nekkee ni am na contradiction par rapport ak ngëm-ngëmu keneen ki par exemple sëñ Touba tudd xaadimu rasulullah te maam Limaamu Laay moo mag sëñ Touba n'est-ce pas donc ce qui veut dire tout simplement man je vais me poser la question ok comme que maam Limaamu Laay mooy sëñ Touba moom mooy incarnation rasulillah sëñ Touba mooy xaadimu rasulullah te incarnation rasulullah moo jiitu xaadimu rasulullah mais pourquoi donc sëñ Touba ñëw rek directement dem ci kii ne mais comme que yow la mu nekk xaadimu rasulullah mu topp maam Limaamu Laay par exemple pourquoi par exemple du demee noonu vous voyez il y a beaucoup de choses yoo xam ne biir Sénégal dafay am ay contradictions benn instant mais problème bi mooy buñ ci duggee trop buñ ci dekkee di dugg mais dafay gën a jaxase gars yi moo tax après dañu wax ni teg mais c'est juste pour ku nekk réfléchir à un moment mais mënuñu toog à la télé il faut que tamit kenn sonne l'alerte quoi ça que j'essaie de faire xam nga li ma la bu dul loolu dañ ciy noppi mais mënuñu toog à la télé par exemple ñuy tenir ay discours yoo xam ni dafay gën a créer fitna entre kii bien que ku nekk ak sa ngëm-ngëm la ku nekk ak li nga gëm parce que loolu mooy Sénégal xam nga mais l'essentiel instant bii mooy gis nga rasulullah sallallahu xool liggéey na sax ak amin dimbali na ko ñu ko ay Abu Talib du ñu woon ay jullit ñu ko dimbali yàlla koo neex lay guider mais l'essentiel mooy ñu comprendre parce que niveau bi ñu tollu instant bii mooy bu fekkee ni bu fekkee ni ngëm-ngëm confrérique yi dafay affecter bon fonctionnement société bi mais il faut ñu xalaat ci bu baax bu fekkee ni par exemple dafay indi division man kii laay gën a mais ñoom Macky Sall ñoo ciy profité ak franc-maçon yi donc moo tax instant bi li ma wax timing bi ñu toll instant bi mais waruñu may ñu toog ci télévision nationale di indi ay discours yoo xam ni après dafay créer diirante mbagg quoi ku nekk da nga yàlla wax na ko suura ar-Rum dama lay xooli kii bi bu naa bu leen diviser woo ngeen nekk ay kii ku nekk di rejoice li nekk ci gëm-gëmam loolu la yàlla wax mu ne ngeen jàpp ci xablallah bi benn xabl la benn loolu la yàlla wax xam nga dafa leer quoi man waxuma yàlla moo wax xam nga te defe naa mag ñu njëkk ña ñoom loolu la woon quoi ñoom Sëñ Tuubaa ak El Hadj dañ daan seetante dañ daan dem di duggante xam nga benn instant gars yi bon boo waxee nag gars yi ne la oui xam nga Sénégal moom boo waxee yenn comme sama genre yi ba ma waxee tey ibaadu yi mere ma mooy ahlu sunna yi tey ñenn ñi laa du ñëpp nag am na si les extrémistes dañ may mere am na ñoo xam dañoo am biif ak man instant bi xam nga wala nga wax yenn saa yi benn kii murid bi mere la parce que peut être da nga wax lu mu bëggul wala mu xool li nga wax c'est dëgg wala du dëgg wala yenn saa yi tijaan mere la wala yenn saa yi man souvent ñu équilibre ñi laay waxal donc man par rapport ak Sénégal laay wax xam nga dafa am benn affaire buy daw te li may wax ne la c'est dans le cadre de xool li ñuy jaxase instant bi quoi xam nga foofu laa nekk ci cadre boobu bien que génn naa ci kii wu Macky Sall beeg yooyu tuuti mais naa si ñëwaat mais pour expliquer li nga xam ni mën na tax ñoom Macky Sall gën a am doole ñoom ak franc-maçon yi mooy division bi am xam nga chrétiens yi musulmans yi ñëpp a war a ànd parce que ñun ñëpp bu nekkee nit ki murit bu dëggu nga bu nekkee tijaan bu dëggu nga bu nekkee laayeen bu dëggu nga bu nekkee chrétien bu dëggu nga ah mais yow li yàq société bi da nga ci war a focus tamit da nga war a bañ a fen da nga ko war a rejeter da nga war a rejeter lépp li nga xam ni par exemple dafay yàq suñu société bi bu fekkee njaaloo la da nga ko war a rejeter bu fekkee ni te loolu ñun ak chrétiens yi ñun ñëpp ñoo ci bokk yam les bons chrétiens bien sûr ak les bons musulmans ñun ñëpp a ci bokk li nga xam ne dina tax société sénégalaise gën a fonctionner mu mën a jàll ñun loolu dañ ci war a ànd nekk ci benn léegi nag croyance yeneen yi ku nekk ak sa croyance ku nekk am nga droit gëm lu la neex mais l'essentiel sur l'espace public nañu xool lan la ñuy avancer sur l'espace public instant bi leur état nekk benn wala bokk bu nekkee y a des brebis galeuses beneen problème bi gën a graaw Sénégal mooy parfois non almatar mën na yomb xam fan lay yombee mooy bu fekkee ni leaders yi parce que dañoo gis ñi nga xam ne ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal nekk ay leaders problème bi ci leadership bi la ñi nga xam ne ils sont équilibrés bu ñu nangu cuune yi ñi nga xam ne ñoom diviser religion bi moom moo tax ñoom seen ceeb mën a tooy bu ñu nangu ñooñu nekk ci kanam
mais problème ba Sénégal mooy ñooñu ñooy leader yi tey ji benn waay bu toogee tey ci télé bi di wax benn message boo xam ni dafay contredire benn message yu El Hadj Malick Mame Maodo Malick yàlla na ko yàlla yërëm boo xam ni dafay contredire Serigne Touba par exemple mais ci ban contexte la ñu waxee woon ñoom ñaar est-ce que gars yi nañu analyse contexte bi mais ñoom dañu ñëw balancer affaire bi di sous-entendre léegi nag taalibe yi lan la ñuy def ku nekk ne waaye ñun ñoo ko yor ah waaye fii gars yi fii Serigne Touba fi ne waaw keneen nekk fi mais wax yooyu gaaruwaale la comprendre nga keneen tijaan bi tamit bu ko déggee ne waay mais fii Mame Maodo fi ne avec loolu mais ñoom Macky Sall rek ñooy avancé te instant bi ñoom rek ñooy continuer parce que division boobu comme ni ko tubaab bi defee woon division boobu c'est l'histoire de diviser pour mieux régner division boobu moom mooy tax ñoom ñu mën a atteindre seen objectif te ñoom ci franc-maçon yeeg ñoo ñi nekk biir Sénégal mais loolu mooy seen liggéey ils se présentent comme ay murit parfois ñu ne tijaan lañu ils sont lépp lañu ils sont surtout côté justice beeg yooyu ñu bëri ñoo ngi ci société secrète yi xam nga te ñoom moom yenn télé ñoom ñoo tey ñi ñuy invité parce que avant ngay invité waa ji xam nga lan mooy son discours kañ waxante dëgg tu vas pas inviter un x inconnu fekk yow xamoo ce x là ci ban ensemble la bokk R des entiers relatifs la bokk wala des nombres complexes wala des whatever nosodoncore xaw ma bu ma fàttalikul ah mais da ngay xam ni x bi domaine de définition am lii la nga ne ok par rapport ak sama émission donc x bi peut-être moom dina mën a nekk ci émission bi xam nga léegi moom ba wax xam nga c'est quoi ça la manque de ce x là mais da nga jëli x boobu nga indi suba nga indi benn y buy contredire x boobu ba pare nga ni oh non c'est au nom de la division d'un vœu de vouloir diviser les Sénégalais xam nga surtout côté diine yàlla mooy guider ku ko neex wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah rabbul alamin mënuñu bëgg te Allah bëggul mooy guider ku ko neex mais quand même nañu xool Sénégal fi ñu toll nii athée yi athée yi ta zonga defuñu comme comité taxaw di saaga suñu yonent bi war nañu mën a joob ak ñoom quoi parce que rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn instant ba da doon liggéey ak Abu Talib di yëbal Mut'im Ben Adi donc lii développé Sénégal mais loolu ñëpp ci war a mooy ñi nga xam ne au moins sont épris de justice ñi nga xam ne ay dëgg moo leen tax ñooñu war nañ mën a ànd maintenant beneen bi mooy benn piège bi ñu leen di naxee mooy tam ñu ne leen waaye arabe yi gars yi bu ñu waxee ñu ne waaye ñoom docteur Ahmed Lo l'islam kii lañ fi jëlee mais comme li ma lay wax ñooñu kan la ñuy waxal biir Arabie Saoudite c'est ça la question est-ce que gouvernement bi la ñuy waxal wala ay ulema daf mel ni nga ñëw nga di Sénégal way benn burkinabé toog fële ne waaye burkinabé bi ku bon la parce que waa Sénégal lay waxal mais comment mais waa Sénégal mais yaa ñoom ay ñoom sëñ Mountakha Sénégal lañ nekk ay ñoom kii mais ñoom Macky Sall te donc est-ce que dañuy juger ñooy par rapport ak Macky Sall dañu toog ne Macky Sall waaye parce que dëkku Macky Sall la donc ñëpp a bon non am na nit yu baax yu nekk biir Arabie Saoudite ulema yu baax tamit donc da ngay xool nit ki kan lay diilal foofu avant ngay dugg ci yenn détails yi mais les gens ce qu'il faut commencer bu ñu waxee ñu naan te loolu piège la aussi boo xam ne ñenn ñi ñoo ko fi teg juste pour diviser Sénégalais yi pour seen propre poche parce que bés bu nit ñi commencé naan ñun de yàlla ak yonent bi d'abord peut-être ñoom dina cóolal seen adiya quoi donc ils vont tout faire pour jël ñenn Sénégalais di leen jaxase quoi di jaxase Sénégalais yi pour non bu leen déglu ñële mais Serigne Touba arabe la benn instant mais Mame Maodo arabe la man maa ko wax kaale ma wax leen lu tax ma wax ko ma wax leen lu tax ma wax ko Serigne Touba ak kii ak El Hadj Malick Mame Maodo ay cousin lañu wala duñu ay cousin mais am na fu ñu bokk ñoom ñaar deret Mame Maodo ci côté Ousmane Sy Podor Haalpulaar n'est-ce pas ñun Haalpulaar yi même égyptiens yi ñooñu def affaire kémit ak ceddo Cheikh Ahmadou Bamba Ba Haalpulaar la dëgg la wala du dëgg Mame Maodo Malick Haalpulaar la ñoom ñëpp ay Haalpulaar lañu n'est-ce pas Haalpulaar yi pour la plupart fan lañu jógee Mame Maodo jógewul ci Chamsidine Aïdara du naar mais naar la donc ñoom ñaar bu ñu bokkee deret ñëpp ci naar lañ jógee donc affaire bi du ay affaire de naar ak chinois ak kii xam nga affaire lan moo am ku baax ak ku bon loolu moo am ci adduna bi buñ ñu naxee des histoires de way kii islam lu baax ci naar yi dañ koy jël lu ci baax lu bon ñu sànni ko ci àll ba lu baax ci France ñoo ñu coloniser li fa baax dañ koy jël parce que moomuñu ko yàlla moo ko moom France ay nit lañu les occidentaux ñoom seen scientifique yi dañoo mën a ñoom créer dara mais yàlla moo leen jox. léegi nag yow nga bañ nit ki ba li ko yàlla jox nga rejeté ko mais tu as un problème nit ki da ngay am fulla ak fayda nga xool fu sa intérêt nekk xam fa la sa intérêt nekk lépp lu yàlla wàcc ci adduna bi
xam nga waxoon naa la ko une fois wax naa la ko dafa am solo nit ñi xoolaat iqra bi allazi allama bil qalami allama l'insaan ma lam ya'lam bool dafa am solo pour nit ñi méditer ci yàlla moo ngi wax saxaaba yi ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ah mais na nga kii jàng na nga jàng par celui Allah bi nga xam ne par la plume jàngal na doomu aadama lu mu xamul woon mais moment boobu nag ñi muy waxal ñan la dañoo mën bind mën lire ñan la doon waxal mais ay ñoo xam ne 5 nit ñoo fa mënoon lire Makka ba mu daj ki mu wàcc sax ci moom mënul lire mënul bind nañu waxante dëgg ki ñu wàcc ci moom mënul bind mënul lire mais yàlla naan ki nga par la plume di wax waxee xalima mais lan la ñoom taabiin yi ils ont compris que yàlla li muy wax mooy fépp fu yàlla wàcce xam-xam nañ ko dem jëli ils sont même allés chez les chrétiens par rapport ak bind chrétiens yi dañoo mënoon bind ñu jël xam-xam boobu foofu chinois yi affaire explosif ak ay kii médecine yu bëri chinois yi mais ci chinois yi laa dem ci perse yi bizarre lépp lu yàlla wàcc ci adduna bi bu ñu conquérir kenn ñu xool yeen xam-xam ñëw mais xam la moo tax après ñu am doole parce que dañ ko booleeg laa ilaha illallah muhammad rasulullah donc naturellement 100 ans 50 ans plus tard ils ont dominé le monde les musulmans ont dominé le monde mais est-ce que dañoo yem ci li wàccoon Makka kese pour wane di yàlla tubaab yi buñ ñu naxee ci benn piège bu leen nangu kenn di ñu nax ci benn di ñu piéger ci benn mbir mooy lan mooy woy booy làkk français bi nanga tubaab bi daa moom français bi mais moomul la langue française bu ma ci amee soxla dama koy jëli boole kook li ma am ok jël nag langue yëpp nag ci yàlla la wàccee bien que rek damay fonk tamit li ma yàlla jox parce que man dama judd gis ne diw mooy sama papa diw mooy sama yaay diw mooy fële laa juddoo maa ngi juddoo xombol whatever mais dama judd rek gis loolu yëpp am donc li ñuy respecté mooy choix bi ki choisir pour loolu am ki nga xam ne moo ko tànnal boppam mooy jox la der bu ñuul moom moo ko tànn n'est-ce pas moom moo tànn jox la par exemple langue bi nga nekk olof wala nga nekk pulaar wala nga nekk kii mais tamit da ngay fonk loolu mais lu yàlla lu jóge ci moom kenn du ko négliger mais c'est juste que li ci am solo pour yow bu ci beneen langue il faut nga jëli ko léegi nag ci biir bu ñu dajawaatee encore ci suñu biir nag ñu xool il faut ñu langue yëpp mënuñu nekk numéro 1 damay jox exemple langue laa jël rek mais lu bëri quoi mais langue yëpp c'est-à-dire nit ku nekk groupe bu nekk war na xam ni par exemple bu nekkee affaire médecine la ñuy wax mais man benn taalibe Baye Niass man murit laa mais taalibe Baye Niass ba moom la yàlla jox ci médecine bi mais dama war a liggéey ak moom pourquoi intellectuels yi jàngee école française ñoom ils arrivent à le faire pourquoi ils arrivent à travailler ensemble ba ñu dugal leen ci peut-être affaire diine nga gis division commencé am mais pourquoi ça se passe comme ça mais parce que ils ont hérité am na ay yoo xam dañ ko hérité ci l'Occident ci école française bi am na ay programmes yu mu dugal seen bopp yi qui leur permet qui font que qu'ils voient pas de problème à s'ouvrir mais ñun bu ñu waxee waxu diine rek waxu kii rek non gaayen bi booy ahlu sunna la de booy xala ñii dañoo ñëw pour xeex diine quoi mais ahlu sunna boobu mais daf la ne yàlla ak yonent bi ok gaayen ëppale woo ma ci yàlla ak yonent bi damay jël léegi nag sëñ Touba yow gëmoo sëñ Touba ok mais est-ce que lim bind yëpp yow nga koy rejeter mais va voir c'est qui sëñ Touba qu'est-ce qu'il a écrit demal xool Baye Niass lan la bind demal xool foo xam-xam nekk jàngal ci li nga yor yow li nga yor avantage mais demal sa kii mooy mais nga dem jàngi aussi bu nekkee am na lu baax lu nekk mais demal jëli ko parce que boo ko jëliwul yaa ñàkk fayda amul kenn ku ci àdduna bi koo xam ne yàlla may na la nga am monopole xam-xam yëpp amul laa wax parce que nit ñi yàlla dafa xam nit yi bés bu kooku amee ñun ñooy jël topp kooku naan kooku yàlla la waaw ñun ñooy ñëw naan kooku yàlla la dañu waxante dëgg man benn instant damay ñëw am yenn discours mais da ngay dem benn instant nga Sénégal xam na lañ soxla mais ndeke dañu yàgg a nax quoi booloo bi la ñu soxla booloo bi moo ci mën a génne parce que l'ennemi est invisible te wallahi bés bu ñu développé wu dama ni sénégalais bés bu amee lu mu lekk ak lu mu naan ak fu mu jaaloo jaamoo yàlla am no maa de croyam te kenn du ko déranger vous aurez le meilleur des humains pourquoi parce que nous l'avons vu comme ça keroog maa ngi lay koy wax tabaski bu jotee sénégalais yëpp ay nice booy yàpp yi bu bëri booy keroog maa ngi lay koy wax li gën a dee mooy yéen fàllu gars yi dañu waxante dëgg temps ba ñu toogee koñ ba loo chaine loo stress booy ne ni bopp koñ gis kol bi koo ngi chaine ngay nii waaye ñëw
waaye moo cigarette yi gars yi moo ngi daw automatiquement hormone stress hormone yëpp di kii nañ inhibé nañ leen mais lan moo doon xew ba automatiquement ngay kontaan ko ah après gars yi ñu petit camp yi xam nga malgré amoon nañu une fois benn tubaab ay tubaab yu jóge woon France ñu ñëwoon suñu koñ ñu nekk fa ak gars yi quoi ñu nekk fa ak ñun lu yàgg après ñoom tubaab bi mooy mais moom li ko jaaxaloon mooy mais extrême pauvreté bi nekkoon ay caaro yi quoi mais comment ça se fait que gars yi di happy quoi ñoom par exemple couple la ñu woon ñoom ils arrivent pas ñoom ils étaient tout le temps là même bu ñu naan bëlët noonu gars yi ñoom waaye genre bëlët bu ñu naan baata dañu doon kaañoo gars yi parce que tellement ils étaient slow affaire yooyu quoi donc mais ñun waaye chaque fois gambadee dañu gambadee happy xam nga bien que yoruñu money yoruñu dara mais lam ñoom loolu moo leen jaaxal parce que ñoom tout le temps psychologie bi la ñuy xool la ñuy viser quoi la psychologie humaine xam nga de la personne en face de ñoom dañuy xool gars yi na lay def parce que loolu la seen système jàngal xam nga mais ñoom loolu moo leen jaaxaloon quoi donc loolu moo tax ma ni ñun Sénégal parce que dañ doon am le minimum quoi dañ doon am li nga xam ni par exemple day tax ñun ñëpp ñu nekk ay waay xoolal 31 décembre ah temps bu ñu daan baal affaire yooyu mais gars yi mais ñëpp ay booy l'essentiel na nga cotiser quoi mais jour 31 ngoon bi gars yëpp happy mais bu ñu demee benn instant pauvreté mooy indi problème yëpp te gars yi le système l'a compris gis nga ñoom Macky Sall nañu waxante dëgg gars yi depuis Senghor milliards yi fi sàcc yëpp milliards yi fi dem yëpp fi jaar yëpp mais disons-nous la vérité quoi comment ça se fait que gars yi avec tout l'argent budget yi ñuy yor quoi budget yi mais ñun parfois ñun dañu am la paresse de jël bi nga fay calculer quoi comme benn instant ni ma ko defee woon par rapport ak Luc Nicolaï avant ñu koy jàpp man ni dama toog bi nga fay ma ni booy taal Stade Demba Diop ñaata nit lay jël ñu ne bëm ma ne ok léegi 5000 léegi imagine entrée bi lii la mais bu nekkee 5000 les gars lii lay am bu feesee sponsor yi ba ñaata la ñuy joxe laajte ñëw teg mais there is no way ah there is no way c'est pas possible gars bi mën a fay mbëri 100 millions ba pare génn ci donc am na lu xew ci suuf waxoon naa ko fi live après lañ ko jàpp effectivement affaire drogue c'est parce que pourquoi yooyu di jàll suñu nopp mais parce que sous notre nez parce que nous avons la paresse tout le temps de prendre un bic et une feuille un stylo et une feuille de bon déjà bic loolu ci colonisation bi la bokk parce que ñun soleil la bic la boobu ba léegi donc bic ak feuille pour calculer maintenant 1000 milliards Macky Sall beneen exemple la 1000 milliards kan moo jël gars yi 1000 milliards xam mooy ñaar boo ko doon def ci machine calcul du ci xaj mais ñun nous avons la part même les journalistes dañu tayal toog ne ok lii fii la jaar ok lii ñaata ngeen def si kii mu ne temps ñu ne ñu calculer affaire mu am commission wala dara ñuy calculer quoi benn 1 plus 1 égale 2 ñu xool ñu jaar fi mu war a jaar ñun daal nous avons cette paresse là maintenant ñoom seen stratégie mooy lan ils font tout pour nous appauvrir parce que tant que nous serons ils ont assez de moyens pour que minimum sénégalais bi am un minimum 1000 milliards yooyu calculer leen bu ñu joxoon sénégalais bu nekk 200000 avant ñu koy jox saaku ceeb nañ ko jox liquide calculer leen ko vous verrez où se trouve le problème nañ jox ku nekk liquide nañ jox ku nekk 200000 nga xool Sénégal dama ni 15 millions xaw ma 16 millions Sénégal xam nga loolu xale yu ndaw yaa ngi ci ak liir yi te ñoom ils parlent en termes de famille n'est-ce pas nga génn ci léegi xale yi xoolal ku nekk mën na am minimum 300000 francs te 1000 milliards yi du jeex mais ils préfèrent indi ay des histoires de saaku ceeb ñun tamit nous mordons à l'appât ah loolu foofu la ñuy naxee donc ñun ñoo war a comprendre ne dañuy appauvrir pour ñun ñu gën a dépendant quoi pour ñun ñu dépendant donc bu ñu dépendant wee après jungle lay nekk sauve-qui-peut lay nekk ñii bu ñu demee ci rajo bi télé bi di utiliser Serigne Touba pour se faire de l'argent dañu dem ba koy inventer am ñoo xam dañuy inventer sax yonent bi pour se remplir les poches xam nga am ñoo xam ne dañu inventer Mame Maodo pour se remplir les poches parce que ñoo ngi xalaat ñoo ngi créer benn division di dimbali système bi ci à diviser le peuple quoi donc c'est au peuple de comprendre cela de comprendre leur stratégie pour diviser ñu te seet leen li ma leen wax balaa ngeen di xam li ma leen wax dëgg loolu dëgg def leen benn kii buy boole sénégalais yëpp ngeen wax ils vont casser ce mouvement là benn mouvement buy boole sénégalais yi tarixa chrétien musulman ñëpp comme ni ma ko waxee nan lañ ko war buñ ko defee ils vont tout faire pour le casser donc nga xam ni parce que foofu mooy seen point faible ñoom donc c'est à nous de comprendre une chose mooy tant que booloowuñu mooy quand je dis booloo c'est pas possible am na yoo xam utopie la c'est clair mais leadership bi ñi gérer leadership bi ah
mooy pas chef de quartier bi leader la koñam kiy wax ci télé bi leader la ci koñam Meus Goren leader la ci hip hop bi kii yu am leader yi daayira bi kenn koo xam moo ci gën leader la ñooñu ñoo war a booloo l'essentiel mooy fenoo jaay mënuñu nangu cuune yi continuer di gérer leadership bi ñun ñëpp a bokk Sénégal nous sommes obligés et nous sommes forcés d'être inclusifs parce que ñun ñëpp a bokk Sénégal mais le seul problème c'est que leadership bi Y'en a marre mënu ko gérer parce que ils ont fait leur preuve leadership bi keneen koo xam ni man dama dund ak yow nga yërëm say ngay def ay mbir yu doy waar mais man ci man mënoo gérer leadership bi c'est pas possible yërëm say mënoo ko gérer donc ñi war a gérer leadership bi war nañ xam ñan la ay nit yu clean la du ñun ñoo koy gérer peut-être ñeneen ñoo koy gérer xam nga ñoo xam ne ñëpp seedal nañ leen cleanness mais tant que ñoo ngi fi ñu diviser ci religion bi di jaar ci télé bi comme ni ma ko waxee sànq ne waaw Mame Cheikh Ibra Fall xam nga kii diviser ñu xam nga kooku pare ñu indi beneen émission te ñooñu ñëpp kan la ñuy liggéeyal mais ci télé Youssou Ndour la Youssou Ndour kan lay collaborer mais Youssou Ndour il collabore avec des lobbies au niveau international Youssou Ndour il collabore avec Macky Sall Youssou Ndour souvent moom ci Macky Sall la nekk tout le temps n'est-ce pas donc téléem loo xam ne du arranger Macky Sall du fa daw kañ waxan dëgg parfois da ngay gis ñu teg ay émissions yoo xam ni c'est des émissions qui parlent de ay jàkkaarloo ils font semblant de dal ci kaw système bi di jaay pertinence parce que xam nañ ni la première chose mooy ils savent que tant que ces Sénégalais là ñoo ngi xeex sur plusieurs fronts maanaam faisons de sorte que ñoom ñu bañ a concentré wu ci xeex ci benn front quoi ñu xam le front bi nga xam ni mooy le front bi nga xam ni moom moo gérer fondement système bi maanaam ñu ba focus dafa mel ni système bu nekkee benn garab ñoom dañuy yóbbu ci ay xob dañu créer émission yoo xam ni ci ay xob yi dañoo bëri tey bu ñu defee émission par chaque mardi la chaque mardi lay am xaw ma chaque lundi xaw ma ban jour lay am mais chaque jour ci ay xob la ñuy wax ay xob mais au lieu ñu wax ci reen bi nga xam reen bi boo ko éliminer mu daaneel système bi non dañuy nax ci ay ñu jël suñu gën di leen topp non gars yi booy mën na wax booy gars yi non gars bi il est pertinent mais même gars yi boobu xam na ni waxam amul njëriñ parce que suba ci leneen lay waxat moom waxul pour mu changer mais dafay wax juste pour que moom ñu ne gars bi wax na quoi parce que gars bi il est expert ci lépp xam nga. kuy wax gars yi mais les gens ne parlent pas pour éliminer le système parce que c'est le système le problème ce système là qui est connecté à l'Occident système bi nga xam ni moom moo def Macky Sall un préfet de Macron c'est ça le système ce système bi mooy ñi nga xam ni tey Sénégal ñoo nekk ci suuf tey di connecté ci ay lobby ñoo xam ne faalewuñu ñoom xam nga dañuy wax citoyen sénégalais ñoom citoyen nouvel ordre mondialisme lañu quoi ñoom citoyen wu mondialisme lañu faalewuñu ay ñooñu ñooy système bi mais ñooñu nag xam la xamoo ban xob la ci garab gi parce que daf si am xob yoo xam ne par photosynthèse bu ñëwee bon pour s'éliminer affaire mu produire ay fruits you know what I'm saying xamoo ban branche la ci n'est-ce pas booy fleurir xamoo avant muy fleurir xamoo ban la donc mais wóor na la ni bu nekkee ñiy produire fruits ils sont bien informés mais bu ñuy daaneel reen bi ñooñu nañ fexe ba duñ produire dara parce que xam nañ ne anyway lii dafay éliminer wu te ñoom xam nañ ni ñoom bëgguñu produire ay fruits pour que les ennemis de la nature ñoom di ci bénéficier wu donc ils vont jamais produire de fleurs ou de fruits non ils vont se concentrer sur éliminer reen bi donc c'est loolu mooy problème mais chaque fois on est là à faire de sorte que nous combattions sur plusieurs fronts émission télé yi amin gisuma njëriñ bi gars yi seen denoo mais Bouba Ndour come on Bouba Ndour ñëw di mais Bouba Ndour lu mu pertinent whatever kañ waxante dëgg mais bu TFM amee bu fi Macky Sall jógee benn président bu jub bu fi jógee mais Youssou Ndour dafay fay taxi et ça va faire l'affaire de son frère ils ont un business beneen bi mooy business bi il faut mu dox donc ñoom xam nañ ne même bu ñuy waxee Sénégalais yi mën nga wax ñu tàcc bu ñu tàccoo pare nañ ci donc grawul quoi ñu mën nañ continuer di dénoncer parce que xam nañ du changer dara parce que Sénégalais ils sont passifs et tout bon yàlla dina changer bien sûr parce que ñoom li rëcc rek mooy yàlla nee na fen benn destiné la am xam nga
benn destiné mooy disparition moo ko wax surtout Anbiya nee na fen benn destin la am loolu nag yàlla du wax muy dañ donc dañ fi yàgg rek mais dafa am yeneen force yoo xam dina ñëw wallaahu xayrul maakirin du dëgg ah force yooyu dina ñëw mais ñoom ci seen entendement qu'est-ce qu'ils font ils sont là à se faire de l'argent parfois da nga gis yenn journalistes yi waxoon naa leen ko yenn journalistes di dénoncer chaque mardi ñu dénoncer comme à la Souleymane Jules Diop dafa am émission boo xam ne ñoom chaque jour dañoo am émission quoi par exemple ñu ne chaque mardi la ñu am émission mais chaque mardi am nañ lu ñu dénoncer mais gars yi dañu commencé am ay website quoi dañu am ay website xam nga li ma la gars yi dañu bind ay livres gars yi dañu dénoncer tout le temps dénonciation boo xam ni bon barkaati dem wax nga ñu li nga xam ni dénoncé nga li nga xam ni mooy tax Macky Sall jóge fi quoi li nga xam mooy tax Macky Sall mënatu fi nekk quoi comprendre nga wax nga ñu ko 5 fois mais tu continues parce que dénonciation business la dafay dox dénonciation léegi en 2020 business la taxaw di dénoncer fu ni pol bi sonné mais boo bëggee make money wala yow ngay job amoo liggéey boo amul liggéey comprendre nga amoo job quoi yow bi ñu ñi di jàngi woo par exemple bi ñu ñi di jàngi école jàngoo France jàngoo dara amoo job mais benn instant bon boo ci bëggee génn Sénégalu tey bi mais mën nga jouer la carte de la dénonciation nga def ko job mais da nga ciy génn parce que héros ngay nekk après suba nga ne wooy candidat laa bëgg nekk pour nekk député après tu vas te faire de l'argent ba pare Sénégalais dañ ko ne lay yónnee seen xaalis ah Sénégal nañ la jàppale parce que business la léegi it's a business taxaw di soob di mais fan la ñu war a xeexee xoola gars yi par exemple bu ñuy ñëw ñu bëri ñuy xeexal fii gars yi ñuy xeex tey Macky Sall ñu bëri bu ñuy wax lan la xool dañu xool dañu xool fu mu gën a provocatif ñu wax ko quoi li nga xam ni moom dina tax booy gars yi li lay may buzz they don't care jaral na leen lu nekk jaral na leen ay dem jeel jaral na leen lu nekk mais dañu xool li gën a kii bom ñu dóor ko parce que it's gonna make noise Sénégalais lan lañ koy tuddee mooy gars bi guerrier la mais gars bi li mu leen wax mais lan lay changer parce que xam ngeen déjà fii métti public yi moo war a jóg gérer ko ah mais boobu ba léegi combien d'années ngi léegi élection yi passé kenn fay Macky Sall ñëw def lu ko neex dem yoonam et continue de le faire mais léegi nag lan la dafa am ñoo xam ñooy Macky Sall ñooy jaar si kaw peuple am ñoo xam ne ñoo ngi opposition falu rek moo falu rek lañ bëgguñu leneen falu rek faalewuñ Sénégal quoi am ñoo xam ne tamit mais amuñu job ku nekk man loo mën a xam ne Guy Marius Sagna au moins kooku respecté naa ko quoi xam nga ma respecte Guy Marius parce que he got a job médecin la profession jëm na jàngi ba nekk médecin mais mënu ma ñëw man ñun bi ñuy jàngi di sacrifié wu ñuy jëm uti xam-xam ñi nekk menuisier ñi nekk lii mais am ñeneen ñoo xam ne par exemple ñoom defuñu woon dara peut-être yërëm seen mais ñoo fi nekk tey yaara maar ak ñeneen du ma fi nekk tudd ay tur mais yéen ma gën a comprendre li may wax lan la du dëgg mais les gens dénoncent après gars yi ñëw taxaw non gars bi mais effectivement après mais ban impact lay am quoi ku nekk li ngay def tu dois te poser une question mais ban impact lay am est-ce que dina changer réew mi est-ce que dina changer mentalité yi mais n'importe quoi ñu dem ba saagakat xoolal saagakat ah nekk star quoi benn gars buy saaga mais léegi ñu ne gars bi mooy porter suñu combat quoi nous devons nous poser des questions quand même y a de quoi se poser des questions bu ñu demee ba gars buy taxaw di daggal devant paa yi maire yi ñëpp mais war a porter suñu combat bu ñu waxee na gars yi ne ma way Matar gars yi boobu génne woon nga kaañ whatever no man moment boobu c'est des moments boo xam ne sama benn boy boo xam ne meilleur ami kii la woon saagakat bi ma ñëw ne jàppaleel gars bi whatever yaa koy jàppal tegaloon naa la audio yi ngeen dégg ko biñu may heureusement audio lañ ma tegaloon audio la woon di ma saraxu daal yow yaa mën a jàppale gars bi jàppale ko ma lebal leen li ma leen di lebal donc par rapport ak foofu c'est clair bien que après gis ngeen moo tax mu mujjee ay saaga gars yi mujjee boole ma ci saaga yi parce que they know what time it is right mais léegi juste pour dire que ñooñu duñu problème bi mais ñun ñooy problème bi ñun en tant que peuple ñun ñoo war a xoolaat ñan ñooy jiite côté religion ñiy wax ci rajo bi war nañ xool ñan ñooy représenter la religion au Sénégal ñan ñoo war a wax ci télé bi war a wax n'importe qui warul jóg ci wax Sëñ Touba n'importe qui warul jóg ci wax El Hadj Malick n'importe qui warul jóg ci wax di wax Baye Niass wala Maam Limaamu Laay wala
yonent bi ñun beneen boo xam ne tamit benn parenthèse bon maa ngi ubbi ay xam naa ne maa ngi ubbi tangente yu bëri bon c'est mon style freestyle léegi benn mbir boo xam ni bëggoon naa ñu wax ci mooy Sénégal ñun nan la ñuy waxee ñun bëgg nañu dañoo bëgg yonent bi quoi dañ ko bëgg raay ñu ne ñun dañoo bëgg yonent bi raay ñu ne ñun non yaa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam non dañoo bëgg El Hadj Malick Maam Maodo dañ ko bëgg ñu ne dañoo bëgg Sëñ Touba alors que ñooñu par exemple télé yi par exemple mais rarement ngay gis nit ñi vraiment ñuy dépenser énergie ci ki tax Sëñ Touba dépenser toute cette énergie là bi mu dépenser wala Maam Maodo wala Omar Fouti ñoom ni ñu ñëwee jël consacrer seen vie yëpp ci yàlla ak yonent bi right mais comment se fait-il que mais léegi nit ñi ci télé yi mais dañuy joxoñ au lieu ñu wax Sëñ Touba ki mu leen di joxoñ wala keneen ku mu leen di joxoñ ci nitu yàlla yi mais ñoom Sëñ Touba lañ leen di joxoñ wala élagement lañ leen di joxoñ mais ñooñu loolu du woon seen objectif moo noon dañ ne kii mooy rasulillah kii mooy yàlla kii mooy lii mooy arxuraan bu lewaa Sëñ Touba daawul tëdd ci suuf bàyyi arxuraan daawul tëdd ci lalam bàyyi arxuraan lalam ci kaw lalam moom fi mu war a tëdd arxuraan la fa teg moom muy fanaan ci suuf dama lay xool ses écrits ñaata yoon la wax ci ay sahaaba mais gars yi lépp la ñuy wax suuf waxuma la sax yàlla ak yonent mais sahaaba yi nga xam ne moom daf leen yëkkati moom ñaata lañ ci gars yi xam wallahi gis nga Sénégal ni ñu bëggee émotion bëggee demee am na ci sahaaba yoo xam ne wallahi parce que ñooñu yàlla moo ne radiyallahu anhu waradu anhu ñooñu moom dafa leer yàlla ci alxuraan moo ni ñii am nañ satisfaction seen borom am na satisfaction ci ñoom donc ñun pourquoi xamuñu ñooñu koo ci laajoon par exemple kan mooy Saad ibn Muaz radiyallahu anhu keroog maa ngi ciy wax gàmm moo nami maa ngi lay nuyu Saad ibn Muaz kooku bi mu génnee àdduna trône yàlla bi Rasulullah dafa trône bi dafa yëngatu pour vous dire trône bi dafa yëngatu est-ce que gars yi xam nañ ko xam lu ñu ñi di xool non benn arabe la woon benn naar la woon quoi mais kooku par exemple mës nañu may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam benn yëre bu rafet gars yi di ñëw ansaar yi ñëw di kii yëre bi dañ ko mayoon yëre bu nice mu ne wallahi mouchoiru Saad ibn Muaz instant bi mouchoir bi moo gën 1 milliard de fois tellement dafa yëkkati Saad bi mu kiyee biñ ko suulee suuf si commencé di mu naan subhanallah suuf si di xam nga parce que képp kuñ suul suuf si na la tànc quoi suuf si di ko tànc après libéré ko quoi Rasulullah salaam mu ne wallahi suuf si comme que Saad la bàyyiwul Saad ibn Muaz Rasulullah salaam mooy wax de mu ne Saad ibn Muaz mii comme que moom la suuf si bañ a tànc la suuf si tànc amul keneen kuy rëcc képp ku ñu kii suuf si na la tànc benn instant tellement kooku dafa mais Aboubacar lu ñu xam ci moom Omar lu ñu xam ci moom Ousmane Ali yeneen sahaba Abdourahman ibn Awf ay sahaba yi quoi de manière ay ñoom xabaab boo limee da ngay jum lan lañ xam ci ñoom parce que nañu bañ ñu ñuy dugal ci affaire nit ku ñuul ak nit ku weex ak naar l'islam benn religion la boo xam ne dafa universel Rasulullah sallam ci ñun ñëpp lañ koy donc ñun ñëpp lay représenté bu ñu nangu ay barrières yooyu am fi ay barrières der ak ay barrières yooyu bu mu fi am képp koo xam ñoom Zeyid effectivement mata ñun ñoo ñëpp la ñu war a xam foofu day tax ñu gën a xam Sëñ Touba par exemple ay écrits ñu gën a xam El Hadj Malick ñu gën a xam keneen ak keneen ñun sénégalais yi il faut ñu dem foofu ñu bañ a nangu ñooñu ñoom ñi ñu doon joxoñ keroog maa ngi waxi kàlla Ibn Ishaq laa doon wax ci affaire sira bi am ku ma ne grand Sëñ Touba tudd na Ibn Ishaq ak Ibn Hisham mais mosuma dégg kenn wax ci parce que ñoom leen di joxoñ ñooñu te tey beneen bi mooy képp ku nekk Sénégal ñun suñu wàll yi yëpp dem nañ Mauritanie jàngi benn instant ñoom ñëpp dem nañ Mauritanie jàngi nañu waxante dëgg ñoom ñëpp dem nañ Mauritanie jàngi benn instant mais donc ce que ça signifie que yenn saay am na yoo xam buñ ci duggee dafay ubbil Iblis ay buntu te pour revenir ci kii bi moo tax ñoom Macky Sall continuer di ju nax moo tax ñoom Macky Sall continuer affaire yi di yomb ci ñoom il est temps que sénégalais yi kii regroupé wu autour de l'essentiel
il est temps que ñu xool ñan ñooy nekk leader yi il est temps que ñenn ñi ñu créer suñuy propre télévision bu nekkee ni ñoom ni ñu amee seen télévision mooy loolu ñun ñu xool ni ñuy amee suñuy propre télévision ñiy représenté diine bi fexe leen ngeen am seeni propre support yi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen ci ànd ñu xam ne man de bu ma bëggee diine du ma dem TFM du ma dem Sen TV du ma dem si fële parce que foofu ñambaan moo fa am jaxase malaase moo fa am ay imam yoo xam ne par exemple gisoon naa mais bien sûr da ngay gis fii ay ñoom Youssouf ay kii ay ñoom Hamza Youssouf fii américain yooyu mais ay fii ba borom xam-xam gars yi dañ leen respect mais Mauritanie lañ jàngee Mauritanie dëkk xam-xam la loolu daf ko yàgg nekk quoi xam nga donc pour revenir xam nga il faut ñu kii laa doon waxal loo Idriss li nga wax pour confirmer li nga wax quoi xam nga dëgg xam-xam dëgg la macha allah donc pour dire que rek sénégalais yi nañu xool nañu imam yi kii ñi nga xam dañu yëngu ci diine ñu am seen kii spécial nga xam ne diine la pour diine rek moo ko tax mais bu ñu nekkee si jaxase mélange bi comme ñooñu noonu amoon na ay ñuy liggéeyee te xool benn kii bu sant Ndoye laa xaw ma lan Ndoye xaw ma benn waaraatekat bu jigéen la daal ñu koy laaj musique ndax dafa araam quoi mu ne musique moom dafa waaye bu Youssou Ndour moom bu Youssou Ndour moom mais xool musique yi araam mais parce que moom Youssou Ndour lay joobal quoi xam nga ma gis Pape Hann oustaz Pape Hann mais mu dem ci booy di def seen petit gàlle mais mu dem ci xale yi di leen féliciter quoi di leen encourager quoi di leen féliciter moo ngi foofu dama lay xool yi moo ngi foofu xam nga yooyu un représente la religion tamit wax dëgg yàlla yow da nga ni oustaz nga da nga loolu nga jàng mais il faut te loolu tamit lu ko kii mooy peut-être dañ koy teg pression peut-être que c'est pas de sa faute parce que bu loolu peut-être du am lu mu jox famille am whatever mais bu nekkee ñi créé nañu benn foo xam ne ñoom fa la ñuy daje dina tax moom dootul soxla def loolu ñoom dañ gën a mais dëkk Sénégal benn instant tamit da ngay sës ci mur bi doo xam lay def parce que bu loolu ñu la naan bul def lii kenn du la Matar mën a toog fa di la wax mais du la jox loolu dundee sa famille loolu mooy dëgg ji te benn instant sa doom sama boppam ma la gënal du bañ naa la xam nga loolu tamit dafay am ku nekk ak sa xel fi nga toll quoi donc pour dellu siwaat fi ñu commencé woon encore une fois Macky Sall kii bi nii campagne électorale la donc foofu la ñu jóge woon ñu delluwaat mooy les discours am démb bi campagne électorale la nekk Sénégalais yi nañ comprendre une chose mooy Macky Sall ak lu mu mënta def 2011 bi ñu koy fal daf ñu fen ba pare mu ne moom benn mandat whatever bi élection yi passé mu waxeet léegi élection yi passé tamit mu def forcing corrompre peuple bi nga xam moom moo affamé peuple boobu pour kii ko pour falu léegi kooku mais warul mën a ñëw toog suñu kanam di wax discours par exemple ay 4 avril veille 4 avril muy wax ñu koy déglu kooku disqualifié na boppam bu yàgg ci jiite réew mi xool leen suratu Nuur lan la yàlla wax mooy ñuy wax affaire njaaloo bi ñuy kii suñu yaay Aïcha affaire calomnie boobu mais xool leen foofu lu yàlla wax yàlla dafa ni ñooñu noonu ñi kii yoon calomnie bi dafa am lu am solo lu fa yàlla wax mu ne après bi leen puniree ba pare ñoom léegi mënuñu témoigner si dara quoi comprendre seen témoignage bokkatul islam dafay kii loolu seen témoignage bokkatul quoi xam nga mënatuñu témoin donc koo xam ne fen nañu fenaat ñu mais pourquoi mu war a toog ci kii bi ñun ñu nekk di nañ ko ne ok Macky Sall li nga wax baax na ok mais nag 2024 moom saa waay doo fi nekk loolu mooy plan bi na def lu ko neex mais 2024 sénégalais yi ñu yeewu y a eu trop de problèmes quoi trop de problèmes Macky Sall est le pire président bu ñu mës a am dans ce pays là xam nga bon mook Senghor bien sûr xam nga ñooy les deux pires yi ñu mës a am xam nga les préfets de l'impérial occidental donc nañu fexe ba Macky Sall 2024 wallahi bés bu ñu dof la ba mu toog fii parce que pour man Macky Sall dafa am fukk tubaab yi képp man loolu laa jàpp parce que yi muy def non dafa am fukk tubaab yi képp en 2020 ñëpp di révolté wu yow ngay ñëpp di ay xool président Ghana bi instant bi yow nga juddu dans les années 60 am na yoo xam ne sax après les années 60 yaa ngi màgg moment boo xam ne way gars yi commencé nañu di jéngu tuur bi ngay nekk université am na peut-être beneen mentalité bu bees bu commencé dugg grand yooyu ñoom seen génération ba ay marxiste léniniste la ñu woon ñu gën a bëri parce que temps courant idéologie yooyu la gars yi gëmoon ci loolu nga màgg nga dem ba benn instant après nga naroon nekk benn kii de la France mais y a un problème quoi donc Macky Sall ne pas être notre président il n'est plus qualifié pour nous diriger man loolu laa bëgg kii donc lépp lu mu mënta wax man pour man zéro la quoi l'essentiel wax na ubbi jumaa yi ok nañu ubbi jumaa yi wax na léegi dañu marché yi léegi def kii ok moom mooy président d'accord mais nag moom li muy liggéey pour 2024 ñun loolu lañ dul nangu quoi xam nga loolu daal laa bëgg ñu bàyyi ci xel ak lu mu mënta wax
mënul def pire que lu mu def ba pare jël suñu or suñu jamaa jox ko ñoom ay bandi salte yu mel ni ay ñoom waajo noonu le Roumain la ah jël suñu ay Auchan ay Eiffage jël lépp jox ko France ah mais loolu lañ mënul baal Macky Sall loolu moo tax Macky Sall mënatul nekk suñu président lépp doit être renégocié tous les contrats yu ñu signé doivent être renégociés te du Macky Sall moo koy renégocier donc bu ñu ci jógul nag bu ñu ci jógul xam ngeen lan mooy problème bi amuñu benn garantie ne lu yées coronavirus du am ëllëg amuñu benn garantie te defe naa loolu la ñu war a jàng ci coronavirus bi mooy gis nga boo yorul Franck Timis effectivement gis nga boo yorul adduna bii bu nekkee yoroo ah nga sous-développé toujours da ngay sonn yor bi nag moo ngi tëdd ci yor spirituel bi d'abord ensuite sa nga am doole poche. Macky Sall nag ñun nag yàlla ubbil nañu ñu am pétrole ak ay jamaaw ak ay li ñu ubbi gaz bi ñu am nii yàlla wërsëgal ñu ko mooy suñu caabi àjjana ci kaw suuf nañu fexe te moom du moom mooy tax ñu mën ci bénéficier wu. donc nañu fexe mu jóge fi ñu renégocier lépp sénégalais yi enfin ñu autosuffisant enfin te defe naa coronavirus wane na ni fii yàlla rek moo fi nekk. gis ngeen américains yi xam nga fu mu mujjee te fàtte naa benn kii ba ma kii tey ba ma bëggoon souligner justement boobu dama ko fàtte woon mooy démb dama gis ñu invité le ministre là un ministre de Macky Sall mook ñoom Pape Alé yooyu ñoom ñoo nekkoon ci plateau bi Sen TV mais ñoom bi ñuy justifier seen yenn kii référence yi tout le temps Amérique la quoi gis la mais déjà les États-Unis mais pourquoi loolu tamit nañ ci bàyyi xel quoi mais pourquoi tout le temps ñoom c'est par rapport ak li dal Amérique mais contexte yi du benn. dara lan la ñu bokk ba amin ça n'a rien à voir quoi pourquoi ñoom ñuy jaar ci way parce que dal na Amérique ils ont des problèmes instant que ñun tamit dañu war a am problème mais non Amérique c'est autre chose ñun notre terre est vierge ñun dañoo vierge ñun dañoo frais ñun africains dañoo frais instant bi xam nga loolu bu ñu nangu loolu ñuy naxee loolu naan ñu woy chaque fois ñuy comparer aux occidentaux par rapport tout le temps c'est par rapport à ce que fait l'occidental que ñoom ci la ñuy mën a justifier ñun ci la ñuy nangoo aussi ñoom la ñuy wax quoi mais c'est pas normal ah effectivement comme ni Bintu Ndoye wax c'est bluff le système électoral xam nga loolu tout est bluff quoi tout est tromperie chez nous waaw nuyu naa leen sama gars yi yéen ñëpp maa ngi leen nuyu donc di leen remercier ci waxtaan bi di jégalu bon encore une fois nag j'ai ouvert beaucoup de tangentes parce que nañu topp idée générale bi rek xam nga mooy freestyle bi xam nga ñu connecté j'ai l'impression que mën naa jóge fii dal fee et tout mais tout est connecté quelque part mooy Sénégal mooy kii bi fondement bi donc maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ñu nekk turam ak santam